kon nuyu naa la bu baax a baax di la ziar waaye tamit di la masawu te di la jaale li nga xamante ni ñoo ko bokk muy Aziz Dabala. maa ngi lay fay naa leen fay naa ñëpp macha allah waa gis nga de Aziz da moom wax dëgg yàlla li dal ci kawam naqari na ñëpp naqari na àdduna ñëpp ndax ku jaale fameem jaale yu ñun jaale àdduna yëpp ndax àdduna defe naa ñëpp a ko jooy macha allah mu doon loo xamante ni nag vraiment neexul kenn macha allah di ñaan yàlla xare ko aljana rek. mu nekk lu am solo mais dikkoon nga nekk koo xamante ni si ku war a xam Aziz nga parce que bu doon benn production sax bokkan ngeen série bi nga xamante ni moom moo di dikkoon ba nga jëli si sa tur boobu noonu mu doon série boo xamante ni ñëpp ñoo ko bëggoon waaye tamit ràññee ko te lool sa relation ak ki nga xam ne moom moo di Aziz Dabala. waaw Aziz bokk nañ film mën naa ni nekk nañ 3 ans ci film dikkoon donc liñ nekkee na woon ak moom rek mooy nekkin bu rafet nekkin bu baax mu nekk ku baax ku oyof. Aziz nekk koo xam ne macha allah ku bëggul kenn mer la foo fekk mu ngi ambiance mu ngi reetaan bëggul lu dul nit ñi di ree di nekk ci jàmm wax dëgg fa neex yàlla loolu laa xam ci moom ku baax wax dëgg yàlla ku bëgg doomu aadama ku bëgg tamit lim doon def. lan moo la gën a marqué ci moom durant li nga xamante ni moom moo di 3 ans yi nga xam jot ngeen ko dund lan moo la gën a marqué ci Aziz. waaw mooy comme li ma wax rek Aziz moom defe naa ni mu mel la mel moom defe naa mësul changé. mooy que fu mu toog day bëgg nit ñi di reetaan fu mu toog day bëgg di ambiance loolu daal moom xam naa ko ci moom te marqué na ma ci moom des fois sax su ma ko daan envoyé message naan ko Aziz Dabala yow mënoo bàyyi su ma la envoyé message rek nga may envoyé ay jaasi mu naa ma ay fat danke genre tur yooyu quoi di malaganteeg man parce que loolu la xam kaf reetaan loolu laa xam ci moom vraiment. alors kañ nga ko gëj a gis. man ak moom nag gëj nañoo gisee lool. am na semaine avant semaine kiiwam bii nii am na semaine boo xam ne ñu ngi waxtaan man ak moom appel vidéo mu may mbalak di reetaan noonu di fecc vidéo mu ne ko yow ni nga ñàkkee fayda fu ñu la fekk yaa ngi fecc affaire yooyu noonu donc mu nekk koo xam ne wax dëgg yàlla ku baax la macha allah ku baax. alors deewin bi ñaaw lool ku ne gis na li nga xamante ni moom moo fi am Sénégalais yëpp ñoo ngi koy ñaawloo Dikkoon bi nga yëgee dee gi lan nga yëg. waaw man nag bi ma ko yëgee am naa lu ma naqari trop. parce que mën naa ni fi ma nekkoon sax mënuma woon lekk mënuma woon lu ma dugal du jàll. billaahi mu doon loo xam ne lu ma bett la aussi te dama voyagé ba pare ñu doog ma ko annoncé mu nekk loo xam ne lu ma naqari la mën naa ni naqari na ma mais naqari na ma àdduna bi yëpp parce que ñëpp a koy wax mu nekk lu ñaaw di ñaan yàlla rek mu gëj fi waaw yàlla na fi gëj. dañu gis ni ray yi bëri na même bu dul Aziz sax di keneen boo doon jàllale message pour que loolu mën fee jóg wala bu fi jóg sax mu wàññeeku fi. doy na waar même deewu Aziz sax da ngay déggaat ñu ne rey nañ kii doo sax comprendre billaahi doo sax xam man duma sax xam des fois dama naan ñun ci ban monde lañ nekk léegi nii ban monde lañ nekk parce que rey yi bëri na et tout man daal xamatuma fi mu toll nii moom ko yóbbu tiit moom waaw xamatuma man. li gën a metti ci mbir mi bokk na ci ki nga xamante ni moom moo di Nabou Leye nekkoon doomu ndeyam waaye tamit Nabou Leye ngeen bokkoon dikkoon xam naa ni tamit li nga xamee Aziz rek peut-être noonu nga ko xamee ñu taqal ko ci affaire yi ba yóbbu nañ leen mandat de dépôt bi nga déggee loolu mettal nga am wala dem na loo xamante ni xaaroon nga ko. waaw Nabou de wax dëgg yàlla baax rek laa xam ci moom te yàgg na ak Aziz wax dëgg fa neex yàlla moo ko Aziz yàgg nañ te ay xarit lañu te dañoo bëggante woon loolu foo gis Aziz gis Nabou donc nag yàlla rek moo xam waaye daal metti na trop. acharnement bi nga xamante ni gis nañu ko ci famille Nabou Leye ñu ne Sénégalais yi ñu ngi koy taf di ko saaga di wax te am na doom am na yaay am na famille loolu nan la lay def. nit yi moom ku nekk ak sa réaction rek ku nekk li nga xam rek ak ni nga koy jëlee am na ñoo xam ne peut-être comprendre nañ gëm nañ yàlla am na ñoo xam ne tamit. ku nekk rek afug bi ngay demee ak ku nekk rek peut-être cofeel bi nga am ci Aziz mais daal yàlla baax na te yàlla rek moo xam. alors Aziz nekk koo xamante ni Sénégalais yëpp ñoo ko bëggoon yow xam nga ko xam nga tamit ni mu nga xamante ni noonu la meloon mais ginnaaw demam dafa jur ay polémique Sénégalais yu bëri di jël ay làmmiñ yooyu ñaaw ak ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci deram kàddu yu ñaaw yooyu te mu dem naka nga ko jàngate. àdduna nag moo bindoo noonu ndax ku boot bukki xaj baw la te am na nooy mel moom par force da ngay dégg. te nit moom boo nekkee ci showbiz bi boo bañ a dégg bu ci nekk ndax boo ci nekkee par force da ngay dégg lu nekk waaw da ngay dégg lu nekk nit ki nag moom rek moo xam boppam kenn xamu ko
nit rek moo xam boppam kenn xamu ko te kenn mënul ne lii la def wala laa la def wala la def moom moo xam boppam moom en tant que tel te amaana am na ñoo xam ne ñu ngi wax sax te comprendre ñu xamuñu dañuy topp ci ma riirandoo rek di wax waaye nag wax dëgg fa ne yàlla ni mu bindoo la ak ci milieu bi mu nekkoon par force su day dégg ay wax loolu moom mënut a ñàkk waaw mënul ñàkk par force day am. alors li nga xamante ni moom la Sénégalais yëpp joxoñ baaraamu tuuma mooy tuumaal gi nga xamante ni ñu ngi koy tuumaal ay doomu aadama yoo xamante ni seen yoon nekku ci est-ce que loolu noonu mbir mi war na toll foo xamante ni si Sénégalais lu neex waaye wax léegi mën nañ koo wax naka nga ko gisee. mooy li ma wax rek kenn ku nekk ak li nekk ci yow rek kenn ku nekk ak li nga xam rek loolu ngay wax kenn ku nekk ak liñ la yaree rek genre waaw peut-être noonu ngay comporté woo mais yàlla daal baax na man daal li ma mën a wax ba ni ma mën a wax daal mooy Aziz yàlla na ko yàlla yërëm te it am nañ jort bu rafet ci moom ndax nii mu demee peut-être ñëpp xam nañ niñ ko waxee yàlla na ko yàlla yërëm yàlla xaare ko aljana tey yàlla defal ay mbokkam may leen xolu muñ ma yàlla ñun ñuy xolu muñ. d'accord alors benn question rek balaa ngay dem mooy que étiquette bi nga xamante ni moment bi takkal nañu ko waa Pikine boo waxee ñu ni waa Pikine ñooy reyante ci seen biir banditisme Pikine lu ñaaw lépp teg ko ci deru Pikine est-ce que loolu jàpp nga ni rafet nga wala tamit li nga xamante ni moom moo di situation bi jàppoo ne war nañu xool toog autour d'une table pour changer. lu ñaaw moom mën naa ne duñ ne benn bërëb rek lu ñaaw fépp la am lu ñaaw fépp la am duñ ne benn bërëb rek mooy def lu ñaaw fépp la am. peut-être xanaa bu njëkk ba la gënoon nëbbatu ak lii par rapport ak jamono ji internet beeg affaire yooyu noonu yu bari day feeñ mais daal lu ñaaw moom fépp la am ku xam lu ñaaw rek nga xam mais ku xam lu baax rek nga xam. merci beaucoup. ok maa ngi jaajëfal.